dal leen ak jàmm ñu koy taaxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien bi dikkaat ci candidature consensuelle naka bu Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi naka boo moytu nag am na lu ciy xeeñ te moo di ab deal ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall ndax gis na nekk daanaka taxawaay wi ak doxin wi ak waxin wi daanaka nag booy xool ñoom ñaar ñooñee am na lu wax bëri loo xamante ni ci róoréewuñu ko ci sorte bi nga xamante ni Idrissa Seck def na ko lu mu ci doon lu nag ñoom nee nañ daal ñoo ngi taxaw temb di leen di xaar lépp lu ñu teg dëgg dil naka jàpp leen danañ ko teggi ba mu set wecc nag règle jëm ci abondance enseignement nag ak douleur articulaire la supplice des hémophilie nag niki démb lañ doon màggal li nga xamante ni ñoo di ami jàngoro deret joojee yéenekaay bi nee na nag am na loo xamante ni war nañ koo def ndaxte tamit mbir maa ngay gën a bëri ndax lu tolloo ko 1700 cas yu dal dee enregistré yéenekaay bi xëy na koo fësal bés bi le jour fesal leneen naka di en capital bi nga xamante ni si la ko dal dee envoyé jamono ji moo di Jakarta moo tax yéenekaay bi xëy fësalee ko nii nee na bienvenue dal leen ak jàmm ci Jakarta yéenekaay bi di tàqat ñi na 5000 Jakarta ci échelle nationale bi naka bu ñu sukkandikoo ci benn expert naka la mu xamle moo di homme politique yi nag ñoo si dal dee sukkandiku ngir rek a créer li nga xamante ni moo di emploi ñoom ñàkk la ñu dal dee joxoñ baaraamu tuuma lu ëpp 10 000 victimes accident yoo xamante ni moto yooyu nag ko causé nañ ko booy xayma nag 237 maanaam ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan te loolee la ko sooke moo di moto yooyu cay moto yi libération yéene kaay dikkaat ci affaire Néné Tuuti yi naka plainte yi naka ñoo ngay continuer naka di gën a taw naka dossier moom moo ngay gën a addu di gën a bëri foofee naka ca DSC naka yéene kaay bi ne naka ñoom ñooñu nëpp nag am na si ñoo xamante ni ñoo ngi tàmbale teg seen loxo Néné Tuuti yooyu nga xamante ni si dañ doon santage gars yi ci internet bi naka yéene kaay bi libération dikkaat ci bande filao bu Guédiawaye ay révélation tong bu métti ak conséquences yi nga xamante ni moo si dal dee am gannaaw magistrat yi ak waa domaine naka jamono ji ay administrateur civil la ñu jal dee cër 200 hectares yoo xamante ni ñoom ñoo ko war a séddoo yéene kaay bi ne naka fi mu toll nii ñoo ngi bàyyi loo xamante ni amaana bu mu ca yeggee dina indi ay jafe-jafe ci wàllum climat bi ndax fi mu toll nii daanaka nag booy xool suñu environnement bi moom la ñu dal dee yàqati anam boo xamante ni dina indil jafe-jafe loolu askan wi nag ak politique bi procès bu Ousmane Sonko ak vague d'arrestation passé Birame Souleye Diop nag lu mu yekkoon Macky Sall nag da ko dal dee fàtte nee nag lii ñuy bëgg a def nag amul lenn nag moo ko lalu si ginnaaw lenn rek la te moo di bexe rek ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle waaye nag nee nañ ñoo ngi leen di xaar fi ñu leen doon xaar naka ci poulailler ci jamono ji nag jafe-jafe am na si ndax grippe aviaire ba nag moo fa jaar moo ngay faat ay ginaar naka boo moytul korite gi ren di neex ndax aviculteurs ci jamono ji ñoo ngi noté ay énorme perte yu bëri yoo xamante ni si gis nañ ko nag si seen ñàkku bakkan seen ginaar yooyu nga xamante ni yar nañ ko nag bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ba di docteur vétérinaire nee na nag consommation de la viande boo xamante ni si contaminé ndax boo moytul nag jàpp nañ ne mën nañoo lekk yàpp boo xamante ni si dafa amee jàngaro musiba naaru lay wax ci tàggat yaram ak nominé pour le prix Marc Vivien foofii naka foofee jàppale nag Habib Diallo le premier lion lauréat naka point d'interrogation la ci dal dee fësal nag stade yi nekkaay dikkaat ci Chelsea bi nga xamante ni si dafa bëgg miracle face au Real Madrid ci match de retour bi nga xamante war nañ ko amal niki tey ji Sadio Mané naka cible na Mokori dans les vestiaires naka Sadio Mané jamono ji naka moo ngi dund lu métti foofee ca Bayern naka ci guddi yi loo muñ mu jeex lu métti yàggul kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg